seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan yàlla na yàlla nangu ñaani te yàlla na ko yàlla boole. nee na ni baykat yi def bu waxtu nawet dugg see ñaari duñ am jiwu waaye seen mbokk yi ni ci taax yi léeg-léeg jël xaalis jox leen lu mel ne nit jox la ñaar fukki junni ne la ngooñ laa ci bëgg nanga mi saa koy ngooñ mi laaj li atteb loolu waaw loolu di dagal na ndax li ñuy tudde salam xeet woowu la daa soxla ngooñ xam ne buñ àggee ci ab sàngam ngooñ dana am ñu jox la njëg gi ngir buñ accès ci ab booba nga jox ko la yéen waxante woon bu mu doon daal ngooñ sàngam mu daal na soxla nangami saa koy ngooñ xam ne fu mu ko wutee ba am ko rek indil ko bu baax dara nekku ci incha allah jëflante yi dangay ni la bokk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku faatu bàyyi way juru jigéen waaye ne way jur wa dafa mel ni dafa ànd ak sagoom mu ne ndax ay doomam mën nañoo jël ci turam ab dogal la mu war a doon ci doomam ñu bàyyee ko ay doomam. nit bu nekkee ku ñu yiir nga xam ne ak magi ak wéradi wala naax moo waral ñu yéer ko wala ngone alalam kenn du ko saña soppaxndiku ci loo xam ne njariñ li dellu ci ki ko moom la di su ko mayel di su ko saraxel xanaa maye goo xam ne day am luy jël si waat ki nga koy jox dara joxat dara waaye bu dee maye ngir yàlla kese rek di su ko sañ bu dee saraxel di su ko sañ ci alal jooju moom di ko ci dundal wala di ci dundal ñoo xam ne moo leen waroon dundal alal yu mel noonu ci lañ ko sañ def waaye des ko saraxe des ko mayal kon du sañ ñu sañ rek ne wàll wi ñu ci waroon a am ñoom maye nañ ko ndax boobaa maye nañ alal jàmbur wallahu taala alam. ci laaj nee na xasida gi ñuy wax ak tawbatun nasuux ndax sëriñ bee ko bind ndax daa dégg ñu ci wax ne sëriñ bi defu ko waaw liñ ci xam ne ñun mooy sëriñ bee ko def daa mel ne am na ñaari tawbatu na soo sax waaye yëpp sëriñ bi ko def daa mel ne nag ci jiitu la bokk wallahu taala alam. laaj nee na ku amoon xew bisu àjjuma yëgal ko ay nit ñu ñëw ca ba tax julli juñ àjjuma ndax moom dana ci am bàkkaar waaw mën na ci am bàkkaar de bu fekkee ne moom xamoon na ne ñii àjjuma war na leen te bu leen woo dana ñëw te buñ ñëwee duñ julli ji àjjuma ba nag mu woo leen day mel ne kon bokk na ci ñi sabab seenu ñàkk julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na sujootub alxuraan ndax benn sujoot lay doon wala ñaar. sujootub alxuraan benn la saa bu agsee ci béréb boo xam ne bérébu sujoot la te waxtu wa di waxtu naafila dagaan te ànd akum jàpp dañuy bëgg mu daal di kàbbar sujoot ñaan sàbbal yàlla ñaan siggiwaat ànd ak kabar daal di wéy ca lam nekkoon wallahu taala alam. muy laaj nee na boutique bu ne ci kër di boutique gu yaayam wala tàntaam mais nit ki rek di fi jël te du bëgg borom boutique ba xam ko waaye da koy jël ngir xëy na bu amee delloo ko jël alali jàmbur su fekkee da ko làqatu jël ko sàcc la bu dee dañ ko faa wóolu mu dem fa jël luñ ko jël loolu war la ab jullit nag du sàcc diglu du war te yooyu it wóorut ne boo liggéey ma delloo ko fa yaraa nga mën na ko caa def lu muy jël ci béréb rek nga doon lu dagan ci moom lu mu xam bu fekkee alali jàmbur la na ko wax borom buy lepp na ko lepp bu ko defee mu lebal ko soobee fay waaye di jël ci alalam lu mu yëgut moom daganut ab jullit di ko def wallahu taala alam. muy laaj nee na koo xam ne dafa amoon soxna fase ko toog lu toll ci juróomi weer nee na toog akub aawam aaw bi naa ne ko dégg naa da nga bëgg a jël ak sa ñaareel ba nee na mu ne kooko de su ko nammatee xam ndaya muy laaj ginnaaw ba su bëggee takkaat soxna sa lu muy def waaw loolu de xeetu fi xaar la nóoróole ku ko dagan ak ku ko araam walla ku ko def balaa sañatee jaxasoog ndaw sa day kafaara
ci leel ci woor ñaari weer yu toftaloo su mënta woor mu door a leel juróom benn fukki miskin ku ne mu jox la mudd ak ñaari suru si mudd door a sañate jaxasoo moom kon bu ko takkaatoon it fii defut lii du sañi jaxasoo moom wallahu taala alam ku mi laaj nee na koo xam ne day yëngu ci ferrailleur nee na nag lim ci yor xam naa ne di ko peese lépp dana ko jafe mu ne ndax mën na koo xayma rek xëy na nattale la bëgg a wax ko am na xeet yoo xam ne de mënees na koo jal ji jaay nga xam ne wàññi ko du yomb te soxla wuñ ko ay benn mën ngaa bu fekkee jal bi xam nañ ni mu toll mën koo nattale mën nañ koo nattale lañ jàpp ne moom la ñu sukkandiku ca génnee ko asaka wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na fa mu nekk chef de quartier la fa dañ ko andil nag xar mu réeroon moo xam ne ki ko yoroon yor na ko lu yàgg ba mu am fa doom buñ ko andil mu ànd na ñaari doomam léegi moom mu ngi ko yor lu mat juróomi weer muy laaj ba xam mu ngi ci def waaw loolu di ate for la for moom bu ko nit defee liñ ko sant na ko xamle ci barab bi ñu ko yaakaare ne lu am solo da ko xamle at am xar lu am solo rawat ni bu dee ba ngi doom kon mën na koo xamle at bu at mi jeexee rek sañ na koo jëfandikoo sañ na koo saraxe waaye lu ci mën a doon na yéene saa yu borom feeñam fay ko waaw bi mu ko yoree di ko dundalit nag lam ci daj mën na koy bind saa yu borom feeñee mu xamal ne ko ñàkk naa ci nangamu nangam su ko mënta baal mu delloo ko wallahu taala alam muy laaj nee na ñi nga xam ne dañoo féete fu mel ne Dakar di fa liggéey te dëkk Touba ndax ajjuma da leen di war waaw ajjuma ne dana war ki ñuy tuddee muqiim koo xam ne daana ci barab dëkk fay fan sax nag di fa def dara bu ajjuma waree waa dëkk ba da koy waraale kon fa mu nekk ajjuma war leen am nañ juma ña ngi fay julli moom daa war a dem ànd ak ñoom julli ji bu fekkee dana fa sax rek lu mat ñeenti fan ku tukki ci barab di fa sax lu mat ñeenti fan bu ajjuma waree waa dëkk ba dalay waraale kon ñooñu nekk ay Dakar ak yeneen dëkk yi ñoo nekk ci dëkk Touba wala ñu dëkk feneen barab bañ nekk di fa sax di liggéey ajjuma da leen fay war bu fekkee ne war na waa dëkk ba wallahu taala alam nee na dañ doon nodd nee na nit romb ko nuyu ko muy laaj ndax da koy fay ci biir nodd gi wala day nekk ba nodd gi daanu waaw da koy fay ndax fay nuyoo farata la te déglu nodd gi luñ sopp la te wuñ ko wax ci jamonoy noddu rawatina bu dee wax joo xam ne farata la li gën nag moom mooy bu ñuy noddu nit ki déglu aji noddu ji ba noppi nag di nettali ci suuf ndànk li ñuy wax lu mu wax mu wax ko loolu la ñu sopp la moom waaye daxoon di wute nag nit nuyu la ne asalaamaaleykum nga ne ko waaleykum salaam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na buddi ab bëñ boo xam ne dafa gudd ndax dagan na waaw bu dee gudd gi de day sikk soo xam ne dafay lor wala muy ñaawal loolu dindi ko faju la faju dagan na nit ki doon nit koo xam ne ay bëñam dafa foŋ wala yu mel noonu nga xam ne ak ñaawaayam ca wala sax loro nga ci su boobaa faj ko moom dagan na bu dee lu mel noonu wallahu taala alam muy laaj nee na koo xam ne dañ koy liggéeyloo di ko fay heure jox ko liggéey ne ko nag nanga jël si sax ba mu mat te nee na moom xam na ne mën na koo liggéey ci juróomi waxtu waaye mu yee xam te ba mu mat juróom-ñetti waxtu ndax loolu dana dagan ci moom waaw li jaadoo di ci ab jullit lépp lu muy def mu def ko ci sellal def ko ci rafetal kon bu ko mënee liggéey ci juróomi waxtu na ko liggéey ci juróomi waxtu dem defi leneen waaye yeexamtalu bu ci jubloo ngir ñu fay ko lu ëpp lu dagan moom bëgg lañ koy fay gën a bari te xam na ne moom liggéey ba laajut loola laajut waxtu toll loolu moom moo bëgg waa ji fay lu bari rek loolu nag du dagan ci jullit bu di ko def moom wallahu taala alam ku doon wecc ko ceeb boo xam ne xëy na 450 lay jar nga boog beneen ceeb bu jar 600 nga yur ay kilo dem jox ko kii jaay na ko wecc ma ceeb bi ci bii bu defee mat li ci manque ci njëg gi ma dolli la ko ndax loolu du àtteem waaw loolu di borom xam ne jox daganut ndax ceeb daa bokk ci yi nga xam ne teew mi teew barci deesu ko leblante deesu ci ëpplante donc mooy jox ma jox la léegi te it ñooy tolloo kilo liibar
torop ton ñu war tolloo buñ tolloowu rek riba di ñëw. lu mel noonu ku ko bëgg danga ceeb da nga yor ngay jaay boo ko jaayee ñu fay la xaalis nga jël xaalis ba jënd ca la nga mën la mu tollool ci ceeb ba ci des wala nga yokk ko ba mu toll ni nga bëgg. waaye bu dee ceeb yi lañ dugalante moom ñoom dañoo war a nekk taw mi taw lu ñu wuti njëkk boo jëlee ak kilo fii da nga war a jël say kilo ñoo kenn du ci ëppalante ci dëgërut yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na mu jaddidu jamono ji kan la loolu xaw ma ko moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy atteeb koo xam ne dafa am xaalis jënd ko aw nag jox ko nit kooku di ko yafal biñ toogee ab diir jaay ko séddoo xaalis ba. waaw anam googu de du anamu liggéeyoon gu ñu gërëm ndax lu lënt ngi ci moom mi moom nagam jox ko nit jublu ci ne ko yar ko te suñ jaayee séddoo kon mu ngi liggéey te xamul ñaat lay am moom saa booy liggéeyloo ni dañuy bëgg la muy am mu xam ko la jaadoon rek mooy yoral ma nag wi weeru dee wala ñetti weer yu ne wala at mu ne ma jox la nangam wax ko dañ liggéey ba mu war def waaye bu ñu joxoon nag muy fere di xont ngir ne bis buñ ko jaayee ca lay door a fay kon moom xamagul ñaat lay am te ab ujura nag ujura mooy li ñuy fay ku liggéey dañ ko war a xam ci contrat ba ñuy signé di tàmbul liggéey bi dañoo war a xam nangam lay am bu dul loolu du dagal wallahu taala alam.